bismil xadimi barke borom Tuuba bismil ilahi xad badaxtu rajiya minhu taala an akuna najiya subhanahu rabban bi ahli badri rafaxa dina mustafa sil xadri faala ma tëjji tey ji ma woy ko tey ji ma gañ ko moom Seexu Bamba ci barke faalu yàlla da koy ber ci niñ ko dund moom Seexu Bamba Bamba da du nit ku dund xam ko xamal lu faddu ci Seexu Bamba Ababakar te jugal xalam ko ca pey ba àddul ki tax nga nekk ku dund Bamba gëni malaaka gisal lu faddu xadul xadimi malaaka dar ko xiina di jolli turam wi nëbb ñu di ko bàkkee ayaa xaadimul baax yi gisal mi lii cey turam wi nëbb ku yëgg xam ko naxaw ilaa it fa i nuurakal mu bin fa ko fahum wasalliyan xalal amin junniy malaaka soo nu sëmm di wax lu faddu ci Seexu Bamba buur yàlla xaacu leer ga di sànni jabaratullaahi faalay meloom wa seexul xadimi sirul xadimi melow xadimi maa ngi rafaalu wa jaxlu yaa sukkooru sukkuran fa ixa xindekali wal takkunil ba waa ixa sikka turam mooy ngeen gi tudd yàlla xalan jëmam di delluwaay fa yàlla sikka turam day taxa xam lu bari sikka turam day yéega góor ba mu sori ku weddi lii kësul ma soxna su gaawaan umu kiiru jaalullahi daana ko sikkar jërëjëfe seen Bàmba la daa waxloo ñoñam jaaraamaa bi rafal ki ma tëggam ku mandi leer ga ba jàlli pey ba gis ak malaaka ñu wax la Bàmba axlul rijaalu waxlul ku noosi fer nañ ci daamu yàlla mi ndeefi xaaral ma ñaan ko lu jomb ñëpp moom Seexu Bàmba am na lu gën ko sëriñ ma sàmba moom na fi yàgg di wax ci Bàmba ak Ibra Faalu gisal ma sàmba mooy gis nga Bàmba jëfal ma sàmba jëfal nga Bàmba léppi ma sàmba ci Seexu Bàmba sëriñ ma sàmba day Seexu Bàmba sëriñ ma sàmba day Seexu Bàmba sirul xadimi fees na jëmmam ja merew aboori jaarullahi yaa ko sàngoo di doxe sañ-sañ te yéega góor ñi ku weddi lii moom tey xëy ci Bàmba tey gonte Bàmba desee na fuy sas ku weddi lii moom tey xëy ci Bàmba tey gonte Bàmba desee na fuy sas allahumma ya baahi laka alhamdu wa laka sukur alayka wa ala kulli ma xataata li an ahmadaka alayhi kama tuhibbu wa tarda